yal na yàlla sigil yal na yàlla traité yal na yàlla formal kay mu ne su ko kenn mën laa gis kenn mën laa def faat na sama yéene mooy sama yéene. waaw sama yéene mooy sama am nañ ko baax moom waaye dama ko gën lu jëm ci rek xam naa ko. sa yëtt yëpp daa witu sëñ bi ak biir waaw waaw si kër sëñ Tuubaa di ko liggéey di ko aar seen yéene naa ko bu baax. waaw mooy lépp. yëg naa ko. bu baax la nekkoon ci incha allah aussi di rafetal ci islam daal di ba ñëpp yaa ngi waaw yéen a ngi ma ci soññ bu baax ki koy soññ li koy jëriñ foofu rek ko dimbali soññ bu baax benn doomu sëñ Tuubaa bu ñuy xalaat wala di ko fàttali rek amul sax dafa ñëw ba ñu féetewul féet nga ñu fa ko waaw yëg nga am